jafe-jafe yi ñu nekkee dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. asalaamaaleykum mbokki xombol asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen baalu àq ci weeru koor bi nga xam ci la nekk tey nag lan ñëw ci sunu deuxième numéro bi nga xamante ni yow la ak dëkk bi ci site bu mag boobu nga xamante mooy xombol.net yàlla suñu borom dogal tey ñu amaat gan gu rëy ci sunuy bët ñu am gan gu rëy goo xamante ni jigéenanu ñu koy wax Cheikh Ahmadou Bamba Faye Cheikh Ahmadou Bamba Faye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu di nuyu waa xombol yëpp di tàmbalee ci nuyoo bi di nuyu sëriñ Ibrahima Mbacke ak sëriñ Mansour yi fi nekk yëpp ak mboolem koo xamante ne rek ab kilifa nga ci dëkk mi ngi lay nuyu di nuyu waa ci lewunte nag yi nga xam ne ñoom laa jokkoo maa ngi nuyu sama soxna madame Faye Waré ndax it wax dëgg yàlla jàppale na ma tey taxawu na ma ndax am na ci loo xamante ni tey boo demee ba accessibilité am ci man rek c'est grâce à elle kon madame Faye Waré maa ngi lay nuyu bu baax à travers xombol.net di nuyu directeur sax ni ma ko mën a waxee di koy ñaanal aussi muy Cheikh Faye directeur xombol.net ak équipe bi muy àndal yëpp quoi jërëjëf. waaw jërëjëf Cheikh nuyoo bi am na solo Mama Waré Faye ñu ngi lay nuyu tamit di la jox sa wàccuwaay au passage waaw Cheikh tey bu ñëwee ci émission bi nga xamante mooy yow ak dëkk bi muy sunu deuxième numéro bi nga xamante ni dañoo ñëw tey seet si la xombol.net yow ak dëkk bi. noo ko gisee ak noo ko sentiree te bu ñu jógee foofu tamit da nga ciy jàllaale wax ñu Cheikh Faye mooy kan d'abord ñu mën a présenté wu. waaw sëriñ alhamdulilahi rabil alamina maanaam concept émission bi rek boo ko dégloo rek maanaam da ngay kontaan yow ak dëkk bi loolu wax ju yéeme la man ak dëkk bi tey dina leer léegi dans quelques minutes incha allah mais avant loolu damay nuyu le premier magistrat de la commune de Xombol monsieur Magaye Boy sëriñ di wax ni man maa ngi juddoo Xombol mais nag ci lewunte laa cosaanoo maa ngi juddoo xombol màggee xombol jànge fi yaroo fi dem ba yàlla def tey ñu nekk fi tey di fi daane suñu doole ak suñu wërsëg yëpp ñu ko fi tiire kon sëriñ damay wax ni sama lépp xombol la sama activité yëpp presque xombol laa koy mënee c'est vrai que am naa ay jaar comme dama koy tënk rek jaar naa ci commerce def naa ambulant te yàlla def na ma dem ba tey je suis devenu un agent administratif de la Crous de Bambey pour université Alioune Diop de Bambey loolu lépp soo amee alhamdulilah sant naa ko sama ñaari waajur di sant nag bu baax a baax sama ñaari waajur en commençant par mon père Baye Mat Faye yar na ma jàngal na ma tette na ma dugal na ma fexe na ba ma bokk ci diine rawatina aussi sama yaay xam ni mooy sama xarit mooy sama lépp ma ngi nuyu nag aussi sama famille yëpp en commençant par vous man ak yow on partage la même famille ak Cheikh mi toog nii ak Bab Daour mi kon Serigne daal en résumé loolu laa mën a wax ci tënk daal ni Cheikh Faye doomu xombol la màggee xombol yaroo xombol bëgg a tekkee xombol bëgg a jariñoo xombol jariñ waa xombol teg ci waaw concept émission bi nag dama koy rafetlu bu baax man ak dëkk bi xam naa kon maa ngi la ciy diglu rek ñu def ko fast track su ko defee rek mu gën a neex. jërëjëf Cheikh kàddu yi am na solo muy présentation bi am na solo Cheikh sa diggante ak waa xombol d'abord sa diggante ak xombol jëf ji nga jëf xombol ak ni nga ko doxee lan bëgg a xam d'abord ndax tey ji yow ak dëkk bi day tàmbalee ci bay sa wew tànk mu mel ni tey ji li ngay sa activité yi nga xam moom nga mën a xombol am door de Cheikh Faye jëmmam li nga xam moom lay def xombol moom lan bëgg a xam sa diggante waa xombol. waaw alhamdulilah maa ngi rafetlu bu baax a baax nag question bi sëriñ sama diggante ak waa xombol xam naa dama judd rek diggante bi waa xombol yàlla jaarale ko ci waajur yi beneen bi ci toppit dama bokk ci askan wu rëy muy Faye Mbar Kura te ñun du des ginnaaw yàlla def na ñu bokk ci ay kuréel yu bari laataa loolu it aussi bi ñuy nekk ndaw it daa neen servir koñ bi nga xam ne dañ fee dëkk muy ginnaaw raay football naa ginnaaw raay football naa ASC takk naa sax brassard ASC maanaam 2018 2019 suñ demee tey ba màgg ba nekk tey Cheikh Ahmadou Bamba Faye ñooy woowee tur woowu ma leeral ko tuuti man kin ma tuddee Serigne Touba lañ ko tuddee te bokk na ci njëkk a tuddee Serigne Touba looloo waral nag may utiliser turu Cheikh Ahmadou Bamba Faye man dama gis ni dëkk le développement communautaire ni ko tubaab di waxee ne se résume pas du hasard mais d'un choix planifié maanaam nit da ngay gëm ni dëkk la koy jariñ da nga ciy dugal sa loxo ma gis ni toll naa foo xamante ni nag am naa loo xamante ni jot naa koo def ci dëkk bi bi ma duggee ci
mouvement associatif yi c'était en 2018 laa commencé nag associé ak mouvement yi nekk ci Xombol yëpp di ko ànd doon ko ànd ak ñu bari nag ay xarit ak ñoo xamante ne ay collègues lan ak ñoo xamante ne ay famille lan ak ñoo xamante ni aussi feneen lan dëkk. man bi ma nekkee Xombol benn moment maa ngi nekkoon commerçant doon ànd ak waa kër Ale Fall may nuyu de passage waa Baye Ale di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko ak njabootam yëpp jàmm laa leen yéene wallahi sama xol bi laa leen def su ma leen yéene lu bon rek yàlla naa ci jiitu yàlla def ñu ànd man ak ku ñuy wax Moustapha Fall ñu doon liggéey à Sofrim dama daan def nag à chaque fois bu événement musaana jot socialement dama daan dimbali sama askan ak ñenn ñi mais yooyu duma ko mën a wax nag ci écran parce que socialement dama daan def lépp li nga xam jot naa ko sama wërsëg dama ko daan partagé ndoo ak ñoom loolu moom daanaa ko def man ak waa Xombol. kon loolu nga jot a def ak Xombol muy sa diggante Xombol bu ne yow ak dëkk bi Cheikh Faye ak Xombol moo ci njëkk ndax dafa am solo ñi nga xamante ni mooy xombol.net nekk Xombol di site bi boo xamante ni tey jii li ma koy waxee chaque moment rek am na solo goo xamante ni day servir dëkkam ba pare soo ko génn étranger Cheikh ñu digg sa diggante ak politique surtout politique gu Xombol tey jii ñu gis Cheikh Faye muy doxal mais nag bari na lu mu yëngatu ci wàllu politique. mais sa digganteeg politique gu Xombol surtout ginnaaw raay gi nga xamante moom la fi leen la xamee nga dëkk fi di fi yewoo. waaw Nayel sama diggante ak politique loolu dafa neex te dafay baax ma leeral ko tey waa Xombol ñu bëree bëri ndax yaakaar naa bëri na lu may invité ci ay médias mais mosuma wax ci sama diggante ak politique Xombol tey nag ça fera l'occasion à travers xombol.net ma wax ko 2018 danoo organiser woon benn ndaje bu ndaw man ak ay nit man naa cee lim sax. tuuti parce que day baax ndax nit ñi xam loolu 2018 danoo daje woon ndeysaan booba sunu benn xarit Serigne Modou Fall mi ngi dund maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd ca Daaru Salaam yàlla na ko gënal ñu daje woon kër Cheikh Thioy man ak Serigne Modou Fall ak Fallou Samb ak Djili Niang ak Cheikh Thioy ñu defoon ay petite cotisation togg añ dem añee kër Cheikh Thioy bi nekk à côté bi ñu dajee foofu ñu waxtaan ñu dañoo bëgg a engagé wu ci politique pour jàppale benn nit xam muy c'était Djili Niang bii tey yàlla def ñu ni ñu tënk wax ñu ni kon nag dañuy defar ay kayit ñu chargé woon Cheikh Faye mooy toppatoo wàllum kayit yeeg yooyu noonu après ñu ni ko may nan la benn temps ñu diglu la su ko defee foo toll nga wax ñun yow koo jàppale rek kooku la ñuy jàppale mais ñun duñ xam kenn yow la ñuy xam ñu fexe ba moom mooy nekk suñu leader ñun ñooy ñëw couvrir ko fexe ba samp ko mu nekk dooleel ko fii ci ginnaaw raay léegi yàlla def it ñu toog benn moment loolu échec mais xam naa ci moom la xam nga politique dafa am jalousie parce que nit ki des fois di nga ko bëgg a yéeneel benn affaire te peut-être li nga koy yéeneel mën na ko bañ a comprendre c'est très important mu wax loolu yàlla def it moment boobu équipe municipale bi fi nekkoon mooy Pape Mboup ak équipe am booba divergence amagul maanaam tasaaroo amagul kii jaar nii à un moment nag lañ dégg nag ñu ni après ñoom am nañ ay quelques problèmes le premier adjoint deuxième adjoint jaar nii ak équipe bi Pape Mboup aussi mu nekkoon 3 clans on se souvient quoi léegi nag man après ci laa toog rester tranquille ma toog mais nag en dehors de ça ma gis ni toll naa foo xamante ni il faut que ma engagé wu ci politique wax dëgg yàlla ñu bëri dañuy wax naan Cheikh Faye Lamine Gueye daf ko mos a tàllal loxo pour mu ànd ak moom politiquement. xombol.net dégg na rumeur boobu ni Lamine Gueye moo la njëkk a wax ni la pour mu tàllal loxoom pour ngeen ànd yéen ñaar question la boo xamante ni tey dama doon ko xaar tamit nga leeral ci kii ndax dem nañ ba dernier temps nga mel ni da ngaa wor dem ànd ak keneen koo xamante ni je ne sais pas ñu lay gis nga ànd ak moom te ki la njëkk a tàllal loxo am na loo am sa diggante ak moom bëgg nañ tamit xombol.net comme ñi nga xam ne ñooy xombol ñëpp xam ko. waaw Serigne xam naa ni gis nga danoo nekk ci weeru koor. te li ma wax sànq ne dama bokk ci askanu Faye Mbarkoura te man dama yaakaar waa ci Léwonté maa ngi koy seddal waa ci Léwonté nii Lamine Gueye musuma woo téléphone musul wax ak man ci politique Lamine ñun ñoo engagé woon doon bëgg a jàppale nit pour nit kooku jàppale ñu ànd jàppale Lamine mais nit kooku nag moo rasu léegi nag bi mu rasoo nag ñu toog man benn moment dégguñu ko ñu jikk ba ci yàgg nag à vrai dire Ndiaga Fall organisé woon benn cant annuel à Sorano ma jiite woon organisation bi yàlla def mu réussir bi mu réussir au lendemain li may wax je prends témoin Jean Koura Diagne ak Grand Sène ma dem jox Onès benn lettre koroog laa njëkk a gisante ak moom ku ñuy wax Magay Boy bi ma ko joxee lettre war a dem jox Daawletin lettre après bi mu paree leen ma bëgg naa ñu gisante man ak yow bi ñu jugee foofu ma ne ko amul benn problème ma dem Touba Toul retourné ñëw këram mu wax ma ni ma ñëw këram toog
mun ma dama la bëgg a tàllal loxo parce que dafa am koo wax ni ma yow da nga bokk ci famille bu rëy te yéen koo leen mus a àndal du des ginnaaw yàlla rek a tax may wax. par la suite nag laa ne ko da may ma waxtaan nag sama famille dama dem ba ci lawunte ma toog ak sama askan muy waa ci lawunte ñi nga xam ñoom laa yaakaar àdduna ak alaxira man leen dafa am benn nit bu tudd Magay Boy te musuma def politique daf ma tàllal loxo pour ñu ànd Magay jox ma rendez-vous samedi ma wax ko wàcc la def délégation ñëw bi ñëwee toog y'avait Adama Thiaf mi ngi fa woon toog am na ñeneen ñu fa woon toog Xaadim Ndaw mi tey mi ngi fa woon toog Cheikh Abdou mi ngi fa toog Mohamed Diagne mi ngi fa woon toog bi ñëwee sama papa sama yaay ak suñu waa ko ñu bari bi ñëwee toog ma daan ni ko sama yaay ngi nii suma papa ngi nii samay sëriñ ñi ngi nii toog bu nee waa ma ànd ak yow bu nee déedéet nga jug dem ma dem samay sëriñ ñi ma jox na leen digal daan ni Magay bis boo waree Cheikh Faye na nga xam ne Sëriñ ci la tafsir nga war daan ni Cheikh Faye bis boo waree Magay na nga xam ne Sëriñ ci la tafsir nga war man ndigal laa àndee ak Magay Boy mais ànduma ak moom parce que maa ko fekk wala moom fekk si noonu la yëf yi demee mais nag Lamine Gueye à vrai dire intention bi ma njëkkoon a am moom laa njëkk a xam que ni Magay léegi nag lan moo am problème mooy da ngay gis quartier ci koñ nit dafay ànd ak benn nit mais dafay am benn jalousie bu ci am day yaakaar nit ki bu ñëwee ànd ak nit ki day jël sa cër pour man jalousie boobu dafa am nag ci diggante bi ci loolu mais nag man damay comprendre ñoom dimension bi nga xam ni moom lañ doon doxee dimension politique bi ñu doon doxee mais à vrai dire Lamine musul wax ak man politiquement musul seq ak man waxu politique ci jamono boobu bi ma demee nag ba ànd ak CONES lan wax ni nag man dama war dem bàyyi Lamine ànd ak Lamine giñ naa ci Sëriñ ci la tafsir noonu la demee sëriñ tey laa mos a giñ nag ci micro. macha allah am na solo leer na muy kaddu yi nga xamante ni liñ doon rumandaat ni Lamine Gueye mi la njëkkoon a jox kaddu rek moo taxoon nga demee noonu te leeral nga ko dañu des nag ci wàllu politique Cheikh ñu doon toog ba ci yàgg dégg ay audio yi circulé Cheikh di ci wax ji doy waar non doy na waar Cheikh yow loolu noo ko mën a waxee loo mën a waxee maanaam ay audio di ko tas di wax joo xamante ni dañuy foog ni doy na waar daal Cheikh. waaw xam nga Nayel campagne bu jotee dañ ni nit ku ne da ngay utiliser moyen bu ne rek pour faire déstabiliser xam nga sa adversaire te pourtant ñu ginnaaw raay on pesait pas le poids quoi à vrai dire mais nag sunu tur yegg na foo xamante ni am na ñoo xamante ni ñoo njëkk engagé wu ci politique à ginnaaw raay te yegguñu fa à vrai dire parce que ñun 2019 lañ engagé wu am na ñoo xamante ni parce que 2014 fekk na ñoom ñu engagé wu ci politique te it li ma wax sànq rek man dama dem campagne ñëw toog après taal sama téléphone daal ni waaw ma gis benn audio bi circulé mais yàlla mi nga xam ne nit am na ñoo xamante ni boo leen bëggee weer suñu borom mooy lay weer léegi nag ki nga xam ne moo monté audio bi moom bi monté audio bi am na bi audio bi jeex dafa xamul ne ay professionnel la ko seqal parce que audio bi muy jeex am na benn photo Lamine Gueye profil buy folotee ca kaw xanaa du ma ni ànduma ak leader bi pare jël photom di ko def photo profil di def ab audio di defal ndànk wàllu politique lépp ci am man nga koo def exprès boo xamante ni est-ce que du demeewul noonu est-ce que demeewul ni yow yaa monté sa bopp loolu wax jooju parce que baat boobu ñëpp xam ni sa baat la. non baat bi du sama baat xamul tax du sama baat parce que kooku ni mu doon waxee ak bi muy bind man du ma binde noonu te du ma waxee noonu te it du ma ragal su ma demoon ba bëgg a wax benn affaire damay am naa sama page compte sama compte Facebook bokk na ci compte yu ñuy gën a suivre à Xombol sama compte ci la bokk sëriñ bokk na compte yi nga xam ne tey Twitter ñu fi gën a suivre tey pourtant seen directeur bu Xombol.net moom moo créé sama compte boobu de Xombol moo koy compte boobu de Twitter bi man leen gën a suivre à Xombol kon awma leen loo xam dama koy ragal a wax te Lamine Gueye su fekkoon ni Nayel dama bëgg a wax Lamine Gueye benn affaire bu ñaaw mais su ma ko waxee sama bopp laa koy wax Lamine Gueye lu ne defal na ko sama papa avant may dugg ci politique lu ne defal na ko sama tante jëkkër avant may dugg ci politique defal na ko samay mbokk la preuve ki nga xam ne mooy sama soxna waree ki mu bokkal ndey ak baay mooy premier njëkkeem te pourtant jëkkëram kan la Cheikh Mbaye Gueye kan la àndal Lamine Gueye est-ce que su ma waxee Lamine lu ñaaw waxuma ko Ngoné Ndoye non du ma ko def melu ma noonu yarewul ma noonu mais nag comme malégance mooy egg foo xam te ni gars yi audio bu ne man Ndeye Kairé moo ma wax ni ma Cheikh dama bëgg nga defal benn audio parce que dafa am benn groupe boo xam dañu ca bokk ñu doon ma leen toppatoo récépissé ma sonn nag jamono boobu waa préfecture woo ma ne ma sa papier yi mi ngi nii kaay jël si ko loolu waral nag ma ñëw ma jël sama téléphone audio bi sax mi ngi ak man suñu paree ma jox leen ko man leen Ndeye Kairé maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen wax ni leen maanaam tellement que préfecture dama xaw a bari ay dossier loolu tax ma dem jëliwaat kayit yi andi ko mi ngi nii ma téye moo tax ma ne xaaral ma defal la audio wax la ni la seen papier yëpp mi ngi ak man léegi nag loolu la gaa yi dégg pourtant nag après ci biir groupe bu Lamine Gueye man après fi ma toog à l'instant de 3 minutes am naa toutes les audios yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon waxtaanee ci biir gox di wax ni yéen ñi ngeen ko seqal na ngeen xam ne ay professionnel la mais na ngeen xam ne Cheikh Faye mii ab professionnel la kon nag def leen attention te ngeen gaaw dindiwaat audio yi ndax Malick Camara sax dindi audio yi
parce que muy ko statut sax dindiwaat na ko ndax da ngeen xam ne ay professionnels ngeen ko seqal gaa kon nga xam ne du man foofu nag moom awma ci lu ma ci mer awma ci lu ma ci wax la ma ci wax ni politique moo demee noonu mais nag xombal Babou Thiam moo wax ni xombal du ab dëkk ak kër la kenn ku nekk xam nga la sa waa ki nga denda la muy sóor añ ak la ñuy ndékkee ak la ñuy reere kon nag lépp nag mën nañ ko rafetal te rafet na sax te benn problème amu fi parce que politique na ba mu jeex tey man ak yow mii tey bokk ñoon fu ñu farta tey ñu ngi nii toog te pourtant ñoo bokk maam boo naawoon ma naaw loolu du dara ci politique mais nag li bon ci politique mooy nit ki nga koy seedeel loo xamante ni nekkul ci moom ak loo xamante day rester gravé dans les cœurs loolu nag la yàlla def quoi beneen bi ci toppit mooy je lance un appel à tous les Khombolois parce que à travers ma modeste personne bokk naa ci kuréel goo xamante ni war naa mën a am ay messages yoo xamante ni dinaa ko joxe au niveau national au niveau local di wax ni jeunesse Khombole il faut que ñu xam ni politique bu jotee ban dem ba ci langue gi maanaam mbër kenn ku ne da ngay ni sa mbër maanaam jox koy càngaay ngemb ko takkal koy téere yóbbu ko fu ne nga yóbbu ko fa ngir bëgg bu am beneen mbër bi mu jàkkaarloo mu daan ko mais su jeexee jeex na man fi ñu toll tey j'ai pas le droit amatuma benn droit di wax ay la coalition gox yu bees wala la coalition benn bokk yaakaar te dinaa joxe benn exclusivité tey fii ci Khombole.net di wax ni man je suis APR parce que li nga xam ne sama wërsëg ci moo ko li ma koy lekkee fi muy jógee wax dëgg yàlla ci ñoom lay jógee muy le président de la République parce que on m'a embauché à l'université Alioune Diop de Bambey avec un CDI poste politique la du ma ko nëbb yàlla mi ngi ko jaarale ci mëgay booy kon man awma sañ-sañu naan damay opposé wu ak état tey képp koo xam te ni yàlla samp na la fii tey maa ngi koy waxee ci Khombole.net ku yàlla samp fii tey ci Khombole boo doxee mu jaral la nga dox ñëw ba ci man toog ak man waxtaan ak man dinaa la jàppale dinaa la campagne la te dinaa la accompagner ci sama compte accompagner la ci sama jëm. mais bu ñëwul waxtaan ak yow te sa wërsëg di jóge ci APR ndax da ngay toog croiser la bu ñëwul waxtaan ak man ak ku man di doon du ma dem jàppale ji ko mais dinaa bu vote jotee dinaa dem voter la coalition bi nga xam ne man moo nekk sama xol man ma dem jàppale leen. jërëjëf Cheikh loolu leer na xam naa ne nag dañuy jógee ci politique ñëw ci Cheikh Faye ak Jamra Cheikh ak Jamra lan moo waral Cheikh Jamra. waaw nayel Cheikh ak Jamra moom Jamra sax moom moo defar Cheikh Faye parce que yàlla dafa def Mame Makhtar Gueye daf ma woo ni ma dama bëgg talal loxo ñu liggéey man ak yow benn vidéo bu ñu defoon fële ca Saint-Louis man ak Mouhamed ak Moussa Sène vidéo bi am solo lool am ay plus de 1000 et quelques vues après nag mun mën a kaay ñu talal la loxo fekk nag activité bi nga xam ne defoon naa ko ci Léwunte kilifa gu ma boole woon ak moom ñu mu dox ci bi ma ñëwee mu man dama lay def man maa njëkk a nekk un coordinateur régional au niveau national ci Jamra ay pas rek ñoo fa nekkoon plus de 50 et quelques pas man je suis la seule personne boo xam te ni man maa ci juddu dans les années 80 mais ñi ci ñëpp plus de leen judd ay mag lan ay responsable ay kilifa lan yàlla def bi mu ñëwee mënu ma nag tegal na ma doxal 1 an am ay activités yoo xam dama ko posé am ay kàddu yoo xam dama ko posé Mame Makhtar ni ma dama lay def le superviseur national des cellules Jamra bi loolu amee pourtant activité bi njëkk a def mooy gis nañ ni Covid 19 dafa am bi Covid 19 amee ñu ni pourquoi pas ñun Jamra mënuñoo jug ñu jug def ñaw la ay masque defar ay masque jënd ay gel ma ci remercier nag koo xamante ni tey bokkuñu sax man ak moom parti politique muy docteur Diagne moom moo njëkk a yëkkati wërsëgam dugal ko ci ONG Jamra ñu dem toog ak moom wax ko ni ko Covid 19 te yow médecin nga te docteur lii pharmacien nga te gis na ni acteur de développement nga te yaa ngi jàppale waa Khombole pourquoi pas mënuñu solliciter mu yëkkati xaalis bu bari daf ko ci am yëkkati ay gel mais ñoom yóbbu nañ ay masque gendarmerie yóbbu ay masque Sénélec yóbbu ay masque SDE yóbbu ay masque aussi hôpital loolu bi ñu ko defee ñu gis ni nag kon activité bi baax na yàlla def Dakar TV mënul ñàkk ma tudd ko daal di gis activité bi ñu fekk si ma ba Khombole def ak man 2 jours à Khombole def benn interview am ñu jaale la ko ci réseaux sociaux yi loolu moo neex nag sëriñ waa ONG Jamra ba tax nag ñu ni man nag def nañ la le superviseur national ñun damay revenir ci benn question boo xam da ngeen ma ko posé woon sànq question bu ma neex la mooy Cheikh Faye ak waa dëkk bi am na benn tali boo xamante ni Cheikh mi ngi nekkoon ci Kambi Demba Koura mooy axe bi nga xam ne moom moo jugee Khombole jëm Thiès pourtant ñetti maire ñoo seeq axe boobu te foofu mooy fi gën a dangereux ci Khombole muy Kambi Demba Koura pourtant tali bi dafa dagg ba sës ci kamb gi dafa am benn kamb bu mag bu dagg ba sës ci tali bi ba 25 centimètres la bi ñu ko calculer ma ànd fa ak seen benn confrère ñu koy woowee Fofana bi ñu demee ma def fa vidéo Fofana ni ma fii autorité yëpp wax nañ ci saa si mbuub wax na ci autorité yëpp wax na ci le maire Talla Diagne ñoom ñëpp wax nañ ci bu Thiénaba mais sottiwul boobu l'équipe municipale sortante bi ñoo fi nekk ma ne ko su ma fi defee vidéo
je vous assure à l'espace de 20 jours nit dina ñëw defar ko parce que yàlla moo am lu mu def ci Jamra parce que ONG Jamra moo demee noonu ñu def vidéo le 16 le 22 ku ñuy wax VSI nekk ci entreprise Segamine daal di ma woo téléphone daal di woo Jules ba téléphone Jules ba woo ma woo ko Jules li ma waxal ak moom ma wax ak moom yàlla def VSI ñëw fekk ma ni ma kaañ dem ma xool mu ñëw xool mu ne Cheikh lii dinaa la ko defaral te pourtant dama alerté au nom de l'ONG Jamra daan ñun lii suñu valeur mais lii wóorul parce que am na benn canal bu nekk ñoon ñi bi nekk xel dañ daan daw di dugg ci biir canal boobu daan génne ci beneen côté bi te foofu suuf maanaam descente la par la suite vie ñëw indi fa presque 2 camions béton indi fa caterpillar ñëw dressé foofu yëpp avec une somme colossale boo xamante nag plus de 800 000 francs à l'espace d'une journée mu defar ko ma woo la gendarmerie woo équipe municipale sortante bi fi newoon mais kenn ñëwul ma woo saa si ñëw ma woo aussi représentant bi nga xam ne moom moo nekk ci département bu Thiès mu ñëw ma woo Serigne Moussa Sène mu ñëw le jour boobu photo yi mi ngi ak man dama la ko fàtte envoyé ni kon ma envoyé la ko ma woowaat foofa na ñëw ñu defaat vidéo wane ni fii defar nañ ko à l'espace de 20 jours loolu man defal naa ko waa Xombol beneen bi nga xam ne aussi defal naa ko waa Xombol à travers ONG Jamra mooy am na fi ay xale yoo xam te ni sëriñ dañuy feebar des fois liñ fi fay ordonnance ci depuis que bi nekkee coordinateur Jamra en 2019 ba tey boo ma calculé lu mu gàtt-gàtt ëpp na 400 000 francs la preuve am na fi benn xale boo xam mi ngi dëkk fii ginnaaw raay dafa judd ak malformation li mu judd ak malformation ñu wax ma ko ci secret xale boobu bi ma ko waxee ñi may àndal ci ONG Jamra muy Mame Diarra ma ngi koy nuyu de passage ak Souleymane Ba ak Serigne Moussa Sène ak Fat Bintou ak Babacar bi nekk Toubatul Babacar Pouy bi ñëwee ñu wax ma xool kayit daal di nëbb kayit yi ñi leen yéen ñëpp du leen xam xale bi kan la parce que xale bi dañuy bëgg mu màgg su demee ba màgg xam ni kenn du ni kat Serigne Nayel mi man ba mu feebaree maa ko fajoon parce que dafa am ñoo xamante ni buñ la defaree dala am na fu ñu la koy séentoo yàlla defit bi loolu amee ma jël kayit yi nag dem ci Demba Ngoy a njëkk a dem dañoo ni Demba Ngoy mu ne ko man kat dañu fa am benn papier boo xamante ni daa am benn xale bu feebar malformation Demba ni ma soxlawuma xam turu xale bi te bu ko kenn xam Cheikh te ma dama la ko ñaan yëkkati 200 000 jox ñu ma jóge fa dem ci le maire Pambou wax ko Pambou yëkkati 20 000 francs jox ñu ma jóge fa dem ci Omar Fall ni ko dañoo bëgg a gis encore sëñ Mbacke après ñu woo sëriñ jotuñu ko mu ne ma dinaa def le tout ban gisante ak sëñ Mbacke ma ne ko amul problème yàlla def man ak sëñ Mbacke jotuñu gisante ci activité boobu ñu jóge foofu ma dem gis Lamine Gueye mu am blocage mënuma gis Lamine Gueye pour problème de politique mais ma jaarale ko ci Fadjien Fall moo jël téléphone am mu woo Lamine Gueye boobu maa ngi à l'université wax ak moom pare mu passe ma ko ma wax ak moom ma ne ko monsieur le maire mu ne ma ne ko dafa am benn xale bu feebar nekk ginnaaw raay ñu bëggoon nag nga dimbali ko parce que yow lu baax rek la xamee mais bëggoon naa laa gis mais amoon na quelques blocages mun ma amul benn problème Cheikh je te reviendrai mais ba léegi ni muy wax reviendrul parce que xam naa lu tax mooy problème politique moo tax mais bu doon jëmmam ak jëmmam loolu amul benn problème man loolu nungu naa ko mais nag yàlla def xale yooyu ñu ngi leen faj am na fi yeneen nit yoo xam te ni Nayel ma terminer foofu ci question boobu dangay gis ni nit day jëkk ba caag am ay problème ma jox la benn exemple am na fi kenn koo xam te ni kuy ànd ak Lamine Gueye amoon fi ak problème ak kuy ànd ak Magay Boy te pourtant tey man maa ci dox Cheikh Tidiane Diagne bi nga xam ne dafa gaañu man maa dem ba këram muy sëñ Mor Ñaa ak Diagne Diop bi ñu fi amee ay problème ba ñu bëgg a yóbbante gendarme ba dem bi gendarmerie man maa gaaw dem ci Cheikh Tidiane Ñaa tey mi ngi ci dëgg mu nga xam ne dafa gaañu man la Cheikh Tidiane Ndiaye ma dem ba ci mu wax ak moom mu ñëw woo sëñ Mor woo Diagne Diop waxtaan ak ñoom ñu bàyyi am na fi yeneen problème de famille yoo xam te ni problème conjugal mi ngi am ci dëkk bi yoo xam te ni bu amee man damay ñëw intervenir ci am na koo xam te ni sama mbokk la mu Ndiaye Fall moo woo téléphone ni ma soo gaawul wax problème am parce que dafa amoon nag problème waa Fayeen muy waa kër Pape El Hadj Faye bi loolu amee man maa ñëw dugg wax ak commandant ni mu wax leen ñoom ñëpp ñu génn bàyyi leen ndax yow parce que moo fa wax boo xam te ni c'est touchant commandant jour boobu la njëkk a jëflante ak man ni ma Cheikh kii su ma ko bàyyee yow yaa tax loolu defal nañ ko waa Xombol beneen bi ci toppit mooy li nga xam ne moom lañ am mooy suñu voix à chaque fois que ñu invité ñu ci média man li ma njëkk a def mooy damay jaay Xombol jaay kii yore Xombol bi fi équipe municipale bi nekk foo mos a toog maa ngi nuyu le premier magistrat de la commune de Xombol monsieur Pambou lim équipe municipale bi doog a lim ay Magay ay Mbarou Dieng ak ñeneen ak ñeneen kon man xam naa sama cër te xam naa li ma Xombol defal mënuma leen koo fay mais maa ngi ciy jéem sama kentulaay kàttan pour que activités yi may def ak te li ma bëgg a defal Xombol sax commencé gul sëriñ parce que benn mooy lii suma ginnaaw nii sama projet boo xam te ni tey jaay nañ ko fépp ci àdduna mais sëriñ damay terminer ci benn question boo xam dama ko bëgg a leeral sëriñ dama bëgg a leeral benn affaire boo xam te c'est un peu touchant loo xam te lu ma marqué la ci sama xol te su ma sañoon ma leeral ko ñëpp xam ko sëriñ bi may amee benn projet bi nekk sama ginnaaw muy projet de daara agricole Mame Makhtar wax ma waa Xombol gépp dugal ci seen loxo bi lii amee Mame Makhtar ne ma mu bëgg waa Xombol gépp dugal ci seen loxo
pourtant dama dem ci Pambou waxtaan ak moom ànd ci ak Jules Ba ma jógee foofu ñu ni nan dem ci le premier adjoint au maire Demba Ngoy bi nekkee Demba Ngoy yëkkati 100 000 francs daal ñuy jox ni Jules maa ko participé ci billet d'avion bu Cheikh Faye daal ni maa ko participé ci billet d'avion bu Cheikh Faye yàlla def ñu jógee ñu daal ni kon nan dem ci Lamine Gueye bi ñëwee ñu dem ci Lamine Gueye bi egsee ci Lamine Gueye man ak Jules Ba ak Lamine Gueye rek ñoo newoon ci bureau bi ñëwee toog Jules daal ni ko ci Demba Ngoy lañ jógee ñëw ci yow Cheikh mi dafa am benn projet boo xam te ne xombul gépp la concerné te projet bi continuité lay doon Lamine daal ni loolu de Cheikh jaruloon sax ngeen ñëw boo leen ma woon téléphone sax ma jàpp ci daal di yëkkati foofu euro la yëkkatiwul CFA lu tolloog presque 150 et quelques mille daal ñu koy jox yi ñu ko joxee fekk Demba Ngoy jox ñu 100 000 moom bu ñëwee jox ñu euro bi ñu calculer ko mu nekk ma ne ko euro bi sax dina arrangé parce que samay voyage bi mën ko yóbbaale parce que bi may voyage euro boobu laay yóbbaale bi ñu ko joxee Lamine Gueye moo wax ci boppam ni ma Cheikh lii ku ko xam yow la wala Souleymane Ba ku xam ni jox naa la xaalis bi yow la ak Souleymane Ba Jules daal ba gis naa sëñ Mbacke Madina du ma ko wax kenn man ko man du ma ko wax kenn ñu xëy ma gis loolu ci réseaux sociaux yi mais xam naa ni bon politique moo demee noonu parce que am na koo xam te ni laataa may dem dama ko woo téléphone ni ko maa ngi dem ci Lamine Gueye parce que xamul tax ma ko doon def pour ëllëg dama doon sóor sama bopp ëllëg lii laa doon xaar yàlla def ñu jógee foofu daal di ñëw dem ci Magay Bay pourtant bi ñu demee ci Magay def ni ma jarul ngeen ñëw Cheikh ni ma après Lamine Faye sama rek la woo ko jox ko 275 000 Lamine Faye mi ngi may dégg ma jël 275 000 ak 100 000 yooyu boo ko boolee du 300 000 nga jël ak 150 000 jox du 400 000 billet d'avion bi ma dagg 560 000 la Cheikh vol direct la ma waa Jamra jëral deuxième place laa toog Mame Makhtar Gueye moo complété des ak sama famille ñoo xam te ni bëgguma leen a tudd ma ciy remercier nag koo xam te ni dafa jàpp bu baax a baax sama voyage boobu te tey laa ko mos a wax te kenn musul xam loolu ni jàpp na sama voyage muy Pape Faye muy comité de santé bu ginnaaw ray def cee jàpp ba ma tiit moo tax Pape dama koy remercier ci loolu jëf jooj du ma ko làq mukk du ma ko gas di ko suul mukk dama koy wax ñëpp di ko dégg kon may wax ni projet bu xombal la di waxaat ni lii dafa nekk loo xam te ni dafa jot il est temps que ñu responsabiliser suñu bopp sëriñ dëkk boo ci nekkee boo nekkee ndaw nga war a am ci dëkk bi ab cër bul toog bañ jëli demal jëli sa cër te téye sa cër liggéey ko bokk ko waa dëkk bi soo ko deful boo liggéey bu dëkk bi yàqu da nga bëgg a wax doo mën a wax ndax boo waxee danaa la ba nga war a jël sa cër jël si woo sa cër kon nag je lance un appel aux jeunes di leen wax nan calmer te xam ne xombal ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi xiiroo bee ngaayo bi jaru ko xam lan mooy baax na ñuy dóorante ci ay buntu yoo xam te ni buntu yoo xam te ay ngëneel ay buntu yoo xam te dafay ubbeeku ñëpp ñu ci gis suñu bopp moo gën ñuy dóorante ay yat loolu amul benn njariñ waaw ñu del si toujours rek ci Jamra ndax mënuñoo ñàkk bañ a tudd lu mel noonu tey ji mu mel ni li Mame Makhtar Gueye di xeex mu mel ni wàllu nguur jigéen ak li nga xamante noonu la demee ndax dañuy jaar ci digg bi ndax man nan ko tudde beneen baat mais nguur jigéen lañ wax ni mi ngi ciy xeex yow nga fiy jógee tamit dégg naa di dem ay réunion di assister ndax loolu tamit yéen a ngi am lenn loo xamante ni avantage la pour maanaam ngeen gil ci gis seen bopp ni yéen a ngi avancé ci loolu ngir bañ ko mu loi boobu mën a dox Sénégal. waaw Neel man moom wax dëgg yàlla dama bokk ci ñi nga xam ne sax ñooy nas ñooy nocc ci loi boobu ci loolu parce que Mame Makhtar bu fekkee fu mu warul foo xamante ni war na faa dem te mënu faa dem muy ci télévision muy ci réunion muy ci lépp j'ai eu la chance ma toog ak kilifa yu mag yooyu yëpp ci même ay salle boo xamante ni ñu ngi toog di partager may wax ñuy wax may bind ñuy bind may propose ñuy proposer la preuve Serigne dama lay jox benn exemple institut islamique seen réunion yi ñu mujjee def man ak Ababacar Mboub ak ñoom imam Makhtar Sarr ak ñoom Guy Marius Sagna dama rusé Antoine lu bari moo tax lu bari duma ko publier parce que moom suñu sac la ba pare dëkk xombol ba pare nekk koo xamante ni ku yàlla dimbali la du caaxaan c'est vrai que li may wax nag xam naa ko baax musuma defal dara mus naa ko proposer yu bari mais li tax may wax loolu dama kurus moo tax photo yi ma ànd ak ñoom Guy Marius Sagna ak photo yi ma xam dama ko ànd ay kilifa yu mag Cheikh Oumar Diagne mii di wax ni tey dama man maa njëkk a toog ma wax ko ne ko li ngay def du dëgg du yoon parce que mënoo jàpp suñu kilifa yi di leen xas di leen saaga nga bëgg a ñëw retourner ma bokk yow même combat du ma bokk yow combat daal ni je boute la salle daal di génn salle dem sama yoon Mame Makhtar ni ma tu as raison am nga droit nga def loolu man ku bëggul Serigne Touba du ma la bëgg ku bëggul Mame El Hadji Malick du ma la bëgg ku bëggul Baye Laye du ma la bëgg man noonu laa mel mais nag mu ñëwaat tuuti criminalisation de l'homosexualité bi dafa nekk loi boo xam te ni c'est vrai que ñun bind nañ ko mais am nañ yaqeen ni loi boobu état du ko valider xam lu tax parce que gis nga constitution Sénégal ñu defe naa ñaar ba ñett ñoo ko mën a changer mais comme mën nga def sa proposition yóbbu pour ñu voter la ko mais ça ne sera pas facile pour gars yi voter la ko mais nag ngóor jigéen dafa baaxul ci dëkk ngóor jigéen baaxul ci réew day delloo dëkk ginnaaw te day yàq ay jeunesse te tey dañ dem ba toll foo xamante ni tey ñi ngi seetaan
mais nag mondialisation bi ñoom ñoo ko téye mooy LGBT tey transaction yi am ci lu diplomatie sénégalaise ak diplomatie internationale bi yëpp ci ñoom lay jaar à vrai dire mais nag ñun dinañ ci bay suñu waat dinañ ci dox mais au delà de ça ci loolu lépp sëriñ dañ gis ni man dama def benn constat gis ni ànd sàmm jikko yi Ababacar Buub mi ko jiite Mame Makhtar Gueye moo ko jël def ko coordinateur ànd sàmm jikko yi mais dañ dem ba ci biir ma gis ni ànd sàmm jikko yi man damay défendre cause bi ñuy défendre moom laay défendre mais dama dem ba ci biir ma gis ni ñii dañuy def politique te ma gis nit aussi ñaar dama ko sedd sama bopp waaw parce que dañ dem ñu def proposition ñu ni ñoom bu ñu dem seen liste bi ñuy demee ci ànd sàmm jikko yi ñoom Jamra benn élément la ciy am te Jamra bu ci amee benn élément kon loolu amatul sens parce que tey dafa dem ba tey manifestation yi nga xam dafay am yëpp may dem di ko fekkee man sëñ bi wax sànq da nga naan ma dafa mel da ngay dóor Jamra bi mu waree rencontré ak l' ambassadeur Palestine man ak Mame Makhtar ak ambassadeur Palestine ci biir ambassade Palestine ñoo toog jour boobu lii sax laa soloon sama badge sax moom ci jour boobu laa njëkk a jot sama badge mi ngi ma wekki noonu ci biir néeg bi ci kaw ci la ma ambassade Palestine wax ni ma bu lii lépp jeexee dinaa la yóbbu ba Palestine yóbbu la nga visiter fépp ma dugal la biir palais nga xam foofu kon loolu lépp bu amee ci Jamra laa ko mais teewutit cause bi valeur bi may défendre dinaa ci xam sama bopp li tax ma wax loolu mooy ànd sàmm jikko yi dafa nekk mouvement bu am doole nekk mouvement boo xam te ni dañuy dugg ci politique actuellement te bientôt dinañ ko xam mais nag ma gis ni dama dëkk Xombol tey am na ci ay kilifa yoo xam te ñu ngi fii Xombol mais mënu mën a kilifa yooyu di defal waa Xombol lu baax ma xëy di opposé wu ak ñoom di ci wet cundum di taxaw di jàkkaarloo ak ñoom su ma ko defee rek sëriñ damay weere te man sëriñ dama bëgg sama yaay dañ ma bis bu ma déggee nga wax leen lu ñaaw ci mboolem kilifa gu nekk ci Xombol du Lamine du Demba Ngoy du Magay du Antoine du kenn ku ma wax ci moom lu ñaaw bu ma ko defee sama yaay ne dina ma ba àdduna ak àllaaxira te man sama yaay dafa maa gën a lépp beneen bi ci toppit mooy dafa am loo xam te ni maanaam ñun soobu nañ ci maanaam dinañ soobu ci politique parce que man autorisé na ma def politique ci micro laay waxee Mame Makhtar Gueye mi ngi may dégg nee ma tu as le droit de faire la politique mais na nga ko defee nag ci anam boo xam te ni bul xas kenn bul ŋaañi kenn mais c'est Cheikh dafa ma invité ci benn média ma am ay wax yu ma ci waxoon ñu bëri jël ko nag transcendé ko ba affaire bi indi ay problème famille te lépp ci ONG Jamra la parce que Jamra dañ ne bu nit ki Mame Daour mi tey bu defee lu baax mais da ngay wax lu baax li mu def mais boo gisee ne am na loo xam ne war na ko defu ko mais wax ko li mu war a def di defu ko dama toog ma ni le ministre de l'intérieur gis na ne mi ngi def lu baax à Xombol gis na ne mi ngi dimbali jumaa yi Maam El Hadji Malick jumaa yi Cheikh Ahmadou Bamba gis na ne socialement dafa am doole li muy def au niveau national xam naa ko récépissé Jamra depuis février 83 dañ koy wër mënuñu koo gis te pourtant ñaata ministre ñoo fi jaar bari na chaque fois Mame Makhtar dem ci ministre Mame Makhtar il suffit d'un SMS la def ministre de l'intérieur ni ko coup de fil tak ni ko dama bëggoon nga jàppale ma ci récépissé ONG Jamra dans les 48 heures waa ji woo Mame Makhtar ni ko récépissé bi génnee naa la ko mi ngi nii il est excellent il est fort tey kun war a jàppale la tey sagub tund bi la sagub waa Sénégal la man li may wax ragalu ma ko nëbb ma ko du ma ko tàllal sama loxo bi mais dinaa ko wax li Xombol bëgg bu ko defee baax na su ko defee baax na j'ai son numéro de téléphone Cheikh Faye mii xam na léeg-léeg dara am Xombol ma envoyé ko message ni ko ministre de l'Intérieur defal lii ak lii ak lii su ma répondre baax na su ma répondre baax na mais l'importance que mooy ne message bi dem ci moom sëriñ ñun ay ndaw lan te demain Magay dafa wax ni demain n'appartient pas aux moyens et aux faibles mais demain il appartient aux meilleurs et aux excellents te man damay def le tout ba bokk ci les meilleurs et les excellents kon man du ma toog yaacaaral damay engagé wu ci développement communautaire bi am Xombol man tey ñi nga xam ni danoo nekk tey ci Xombol bokk ci opposition bi ñoom laa gën a jaxasool que ñi nga xam ne tey ñi ngi nekk ci parti pouvoir dama jox benn exemple ku mel ni Pam Ndiaye Pastef maa ngi koy nuyu baax daf ma woo ba ma ñëw mun ma Cheikh may naa dafa am ñaari quota yu ma may yoo xam ne ma dugal leen pour ñu liggéey may naa la ko te pourtant Pam Ndiaye Pastef la nekk xam nga kañ laa jël dama woowaat keneen koo xam te newul sax ci mouvement à l'appel de Xombol ma woo koo xam te ni daa bokk ci Lamine Gueye 100% ñu ko indi sa doom ma jël ko mu yóbbu ko te kooku du ma mës a tudd dërëm mukk ci àdduna mi ngi liggéeyee Touba mi ngi fayee ko chaque weer ñu ngi koy fay muy jël du yóbbu ci wërsëgam dama xam ne Xombol yàgg mu yàgg politique day jeex ñu toogaat ñu ñëpp ñu jàkkaarloo kon Serigne maa ngi lay joxaat micro bi. waaw jërëjëf kàddu yi leer na pour li nga leer foofu dañ fi dugg ndax da nga dugg ci le ministre de l'intérieur sàng fan yële ñu gis la nga nekk Daaru Ndiaye wax fa kàddu yu doy waar yoo xamante ni ku ko dégg dina xaw a maanaam ne Cheikh moom lan moo ko dal Cheikh moom ONG Jamra da koo ñëw changé ko ou bien ndax da nga fa wax joo xamante ni après bëgg nañ nga indi ay leeral ci loolu ndax boo nekkee Daaru Ndiaye tout près Xombol te wax Xombol di la dégg nga ni doo wax lu ñaaw nga dem Daaru Ndiaye wax ministre bi loolu lu waral loolu nga def jëf jooju. c'est que nit ñi dañoo xamul concept bi ma waxee man Daaru Ndiaye maa fa dem samay maam fa lañ bokk Ibrahima Ndiaye ba fa nekk man ak moom bi ñuy jàng di def école primaire di jàng école Ousmane Bay ñun ñoo fa nekkoon ay kaw-kaw Ibrahima Ndiaye jël premier maa jël deuxième
kaw yi tey ñoo dem ba am benn taxawaay bu nam yàlla def ñu jugee ci loolu ma dem Daaru Ndiaye gis Daaru Ndiaye amul courant ndax le maire bi fa nekkoon muy maire Daouda Tine dafa gis ni bi muy bëgg a doon maire dafa doon bëgg a synchroniser dafa ñëwoon ci waa Daaru Ndiaye pour bëgg a collaborer waa Daaru Ndiaye ni ko ñun ànduñu ak yow ñun benn kenn la àndal moom mu gagné ci ak Ablaye Wade ñee nekkoon ci Macky Sall léegi nag ñu dem ba ci biir nag Daouda Tine doon maire ñëw ànd ak mouvance présidentielle bi léegi nag daa leen ni maire nag bloqué leen ci wàllum nag électrification bi loolu amee waaw courant bi xañ leen ko mën leen na kaay leen ñu def manifestation ma woo leen ñu dem toog ñu yëkkati suñu ñaar dërëm suñu ñett dërëm dajale ko waxtaan ak borom dëkk bi am autorisation ba pare ñu def marche mën leen duñ toj duñ yàq duñ baare tali ñu bind gouverneur bind préfet bind ñu autorité bi daal di commencé def manifestation bi ci biir loolu yàlla def ma résumé wax ji ma daan ni gis nañ ni le ministre de l'Intérieur fii la ay maamam dëkk muy Kandji Amar kii daan ni kon Daaru Ndiaye waroon manqué courant ndax war na ci taxawaayu gaaw loolu de laa ci wax. diggante Touba Mbour Thiès Tivaouane te dañuy wax le ministre de l'Intérieur moom bu juddoo ci diggante Touba Tivaouane Xombol màggee ci keppaar ak Serigne Saliou bu la waa kër Serigne Saliou ñaanee war nga cee wax taxaw tey di waxtaan ni ko waa Daaru Ndiaye merewul la waa Daaru Ndiaye merewul la waa Daaru Ndiaye merewul la mais dañoo gis ne Daaru Ndiaye danga koo seetaan li jàll RFM loolu la li jàll TFM it loolu la li jàll Sen TV loolu la bi ñu paree nag après ma dégg ay beaucoup de personnes daal ni Cheikh Faye li mu wax ministre de l'Intérieur qu'est-ce qui se passe mais le ministre de l'Intérieur di sagu baa xomba man ministre de l'Intérieur su ma gisoon ab xeer buy daw di ñëw jëm si ci moom boo xam ne bu ko dalee dina ko yàqal man ma baaree loolu ma sëriñ maanaam sëriñ ministre de l'Intérieur dafa nekk koo xamante ni maanaam fierté nationale fierté xomboloise la ñun dañ koy tiitaroo lépp loo xamante ni nag daf koy yàqal loolu loo xamante ni daf koy dox ah ñun duñ dox ci loolu benn affaire nag moo ci amoon mooy bi ñëwee ba nga xam ne nag dañoo toll ci élection Macky Sall tànn am kuñ tànn ñun développement xombol moo na ñoroon ñu ànd ak côté bee bàyyi côté bee nekkul ni danoo mere ministre de l'Intérieur mais lu nekk dégg nañ ko nag ci sa famille mais muñ nañ loolu te parce que tey jeex na sëriñ ñun dañuy waxaat ni Daaru Ndiaye di lancé waat appel te duñ bàyyiwaat ndax le maire Ama Dieng woo naa ko téléphone waxaat ni ko Daaru Ndiaye ban ko defee manifestation ñëwoon nga pour ñu am seen courant mën a ñëw te courant bi nga xam ne mooy dem ci Lewante Daaru Ndiaye lu dem ci Lewante bi dem Touba Toul Daaru Ndiaye lu dem Touba Toul bi dem Njéefun Daaru Ndiaye dem Njéefun te Daaru Ndiaye mën ñoom problème politique moo tax te bu ko le maire Ama Dieng saafara ñun ñu saafara Cheikh xam naa ni kàddu gi rafet na macha allah ci sunu émission temps bi daf nanu te li yéene woon lépp mënuñu ko waxtaanee mais dañ lay bàyyi sa dernier mot nga waxaale ko boole kook ak maanaam ONG Jamra ndax dégg nañ mi ngi nekk ci daara yi di liggéey ak daara yi tey jii ñu gis ay éléments yoo xam ne ñu ngi xombal di organiser yu mel ne ay njàngam alxuraan yooyu yëpp ndax yow yaa ngi en tant que koo xamante membre la ci ONG ndax yaa ngi dox loolu pour ñooñu ñëpp nekk benn ONG mën leen a ëmb pour lépp luy activité alxuraan boo xamante ni mi ngi xombal ngeen mën a àndandoo ak moom nekk. waaw c'est que loolu dama ciy tënk rek ma gaaw résumé ko ki koy organiser muy Mohamed Lamine Gueye nekk un frère maanaam journée de daara bi muy def mu woo ma ci ak mu ñàkk ma ci woo dinaa ci dem mais nag li ma gënaloon mun ñu liggéey ci ensemble sëriñ j'ai un partenaire boo xamante ni tey mën na indi lu mu gàtt plus de 300 kaamil parce que mayee naa fi lu mat 400 kaamil ci ay daara yoo xamante ni mi ngi fi kon ma woo ma ci ak mu ñàkk ma ci woo dinaa ci dem te dinaa ci participer parce que doomu xombal loolu bu ma ci demee bu ma ci demul man loolu sama wareef la parce que man damay défendre ay valeurs di ko ci wax ni ko activité boobu mu ci defit yàlla na réussir ak jàmm di ko waxati aussi di waxat waa xombal ni leen ñun buñ ñuy xoolee ay naan Cheikh Faye dafa ànd ak Magay Boy page yooyu tourné nañ ko fi ñu toll nii Cheikh Faye xombal la c'est vrai que mëgee leen di jàppale mais fi dañoo bëgg ñu xam ñun ay doomu xombal lan nekkuñu koo xamante ni nag dañ naan kii leen di jàppale rek fàttalee ñun dañuy dox vers l'essentiel dox vers le développement dox vers li nga xam ne aussi may gërëm nag ki nga xam ne moom defaral son photo bi muy Gaynde Baara nekk ba Dakar wax dëgg yàlla moo ko defar ak suñu collaboration bi di invité waa xombal.net wax dëgg yàlla ci projet bi parce que bëgg na am na activité yoo xam te ni ñu ngi koy préparé nag te bëgg nañ aussi am ak yéen collaboration nag lu officiel waxuñu ay collaboration yoo xam te ni moralement lay doon officiel lañ bëgg ñun loo xam te ni fu ñu jëm da ngeen ñu couvrir ni Refane TV def quoi kon nag di jaajëfal ñëpp di ñaan yàlla dooli leen jàmm yàlla dooli sutura di ñaanal sama njaboot gi ñu dem ba màgg ba nekk ay màgg l'islam ñaanal soxna si aussi li mu bëgg yàlla defal ko parce que wax dëgg yàlla jàppale ndax man guddeeg bëccëg suba ak ngoon maa ngi dox Cheikh Faye xam ne lay wax guddeeg ba suba ngoon maa ngi taxawaalu fu ne laay dugg fu ne lan may woo guddi gu ne lan may woo kaay dem fii sëriñ yow it ma lay ñaanal man ak dëkk bi ak waa dëkk bi yàlla def jàmm ci dëkk bi yàlla def jàmm ci xombal ak li ko wër jërë ngeen jëf jërëjëf Cheikh Faye jërëjëf xombal.net ñu ngi ñëw ci yow ak dëkk bi ndax xombal ak askan wi
dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew